waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatuhu. waaw kay suñu Babacar laaj ba am solo yoo xam ne ni lislaam baaxoo tàqale góor ak jigéen bëgg ñu di ko soree rawata bu dee ay jàmbur yoo xam ne takkante wuñ ñu gis ne léegi nag li xew léegi mooy nit bu xasee ba dikk ci kër won waa kër gi ne day labat seen doom xas fa bàyyi kàddoom bàyyi fa dara bu dikkatee sañ naa ndax xale ba génn sañ naa wéete moom ci néeg ngay laaj ba xam ndax kon wax gi ba wax ji fasu jot faataamul bàyyi ay teraangaam day dagana loolu day tax mu dagante lépp lu mu tekki mooy adamul xiira rek ñàkk a fiiraange di lislaam soxla ci diggante góor ak jigéen lislaam lu fiir la ci diggante góor ak jigéen kuy fiir bay fiire ku faatu ne lu fekkee jigéen a faatu góor goo xam ne jàmbur la ci moom mënu koo sang na ko tiimal te booy tiimal nayam te alkaf wala ci képp fekkee góor a faatu jigéen ne fa joo xam ne jàmbur la ci moom bu mu ko sang na ko tiimal ko kuy àttee noonu xamee kon beneen côté waxi noppi yëpp wax damul xiira rek la te xiira nag matluba luñ soxla ci ay diggante ab julit dafay fiir lool du fiir ngir xaj nit jàmm ak ñaaw jot déedéet day fiir ngir bañ lu wërta am di am kuy ngoro mën nga jaxasoo ki ngay ngoro ci waxtaan ak moom laajante gi mel noonu waaye nag bu ngeen dikkee na ngeen bokk toog bu ne irxa au sitri déedéet yor ab rideau wala delloo buntu wala wéet déedéet man ngeen di toog nag ci ëtt ba toogandoo nit ñi wala toog fa bu ngeen sore nit ñi ñaa leen seen ngeen mën a waxtaan ci li ngeen waxtaan yu mel noonu waaw te la yàlla sax mooy ab diggante bu xasee foofu nañ ko fas rek buñ jàppee luy am la dañu al amalul xayr yu ajjal dañ cee war a gaaw jëf ju baax dañ cey gaaw moo tax kon daal am na ci yoo xam ne yi ngay dégg ci erreur muy am yëpp loolu moo ko waral ndax nag daa am xadis yu wér yu wane ne xalwa bayna rajuli wal mar'a diggante góor ak jigéen ci wéetaay fu mu amee rek seytaan yi ñetteel te la muy ñetteele mooy fas yéene ku ne mu jax-jaxal sa xol def ca lu dut noona ba lu wërta am seen diggante am fa loolu nag lu mata moytu la wala taala ahlam bis sawaab